الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim waaw ñu ngi continuer ci jéema firi continuer ci firi bi nga xam ne mooy safahaat min taarix Sénégal abral usur muy téere bu histoire boobu nga xam ne mën nañu firi ci olof jeexal nañ al baab al awal muy première porte bi nga xamee ni lamboon na ay fusul ak i mabaaxis kooku moo jeex nag ñuy dugg si nag ci al baab athani comme niñ ko waxee woon téere bi ñu ngi ko xaaj ci ñetti abwaab ñetti bunt bu njëkk bi jeex na ñu ngi ci buntu ñaareel bi su buntu bi ñaareel bi jeexee ñu dugg ci buntu ñetteel bi téere bi jeex waaye buntu bu nekk nag daa am yu ñu tuddee ay fusul yu ci tegu fusul dafa boot ay fusul yooyu boot ay mabaaxis kon al baab athani mooy ñaareelu bunt bi moom la ñuy jël mi ngi traité ci a Sénégal wal ihtilal Sénégal ak colonial ñi nga xam ni colonialiste yi bi ñu fi ñëwee ci la bunt bi di traité waqad istamala hazal baab bunt bi nag mi ngi làmb waqad istamala làmb na hazal baab bunt bi ala salasati fusulin ñetti bunt yu ndaw léegi nag dañoo defoon ala arbati fusul mais salaasa la ñetti fusul la boot ñetti bunt yu ndaw bu nekk boot ay gëstu kon bunt bu njëkk bi dañuy wax ni boot na ñetti bunt yu ndaw ci bunt bii nag wa taxaddastu fiihi ci la waxtaane ani Sénégal ci Sénégal wa bidaayatu duxulil ixtilaal fiiha ak bi ci colonialiste yi commencé dugg si ci foofu wa bidaayatu duxul lil ixtilaal ak commencement duggug colonialiste yi maanaam occupé ñi nga xam ñoo occupé woon colonialiste lañ koy wax di les coloniales waaw wa mamalik ci lay waxtaane encore les royaumes wa nuzumihim ak seeni organisation su ko defee su fekkee wax ne royaume yi nga xam ne moom la nar a waxtaane fii wa tatamasalu mi ngi nekk fii mamlakati Jolof ci royaume Jolof dañ ko waxtaane wa Kajoor dinañ ko waxtaane Waalo dañ ko waxtaane Siin Saalum dañ ko waxtaane Casamance dañ ko waxtaane Majmuatu Lébu dañ ko waxtaane su ko defee yooyu royaume ñoo gënoon a siiw fii ci Sénégal ci boobu jamono mamlakatu Jolof mooy royaume di Jolof wa Kajoor royaume di Kajoor wa Waalo royaume di Waalo wa Siin Saalum ak royaume di Siin Saalum wa Casamance ak groupe xam naa Casamance du woon royaume waaye dañ xool lan la doon wa Majmuatu Lébu ak collectivité Lébu yii moom lañ fas yéene traité su ko defee nag waqad ishtamala hazal fasl su defee bunt bi nga xam ne moo boot ji ala sab'ati mabaaxis nekk na ci juróom-ñaari gëstu al mabxas al awwal gëstu bu njëkk bi ci la ñuy waxtaane bidaayatu duxuli ixtilaal fi ardi Sénégal commencement dugguk colonial ci suufu Sénégal al mabxas asaani ñaareelu gëstu bi ci la ñuy waxtaane mamlakatu Jolof royaume di Jolof al mabxas asaalis gëstu ñetteel bi ci la ñuy waxtaane mamlakatu Kajoor maanaam royaume di Kajoor al mabxas arabi ñeenteelu gëstu bi ci la ñuy waxtaane mamlakatu Waalo royaume di Waalo al mabxas alxaamis juróomeelu gëstu bi ci la ñuy waxtaane mamlakatu Siin Saalum mooy royaume di Siin Saalum al mabxas asaadis juróom-benneelu gëstu bi mamlakatu Casamance ci la ñuy wax royaume di Casamance ñu tuddee ko royaume ba bañ ci egsi su ko defee nag al mabxas asaabi juróom-ñaareelu gëstu bi ko tëj Majmuatu Lébu mooy collectivité Lébu su ko defee yii suñ ko traité ba noppi day fekk ni moom lañ namm ci maanaam fusul yi ñu wax nii su ko defee kon tey dañu commencé ñu ne al mabxas al awal ñu jël première gëstu bi muy bidaayatu duxulil istimar adda Sénégal commencement duggu colonial ci suufu Sénégal kama huwa maaruf comme niñ ko xamee nazalat wàcc na baharatun fransiya la marine française wàcc nañ
arda Sénégal ci suuf Sénégal munzu sanata 1346 depuis année 1346 li ziyaratin istikshafiyatin pour visite exploratoire moo leen taxoon a jóg summa shaddat rihlaha wa madat noonu lañ takkawaat seeni bagage wane ginnaaw wa fi am 1444 biñ demee ba ci année 1444 jaa al portugaliyun ci le portugais yi ñëw wala raasihim ki leen jiite woon Denis Dias moo nekkoon Denis Dias moo leen jiite woon bañ ñëwee wa nazalu ci lañ wàccoon jaziratan benn île kaani ismuha nga xam ne turam Aragen la tuddoon léegi nag existeetul mais moment boobu amoon na benn île boo xam ne mi ngi woon Sénégal tuddoon Aragen fa la portugais yi wàccoon su ma jaa baadahum ginnaaw gi ci la ñëw su ma jaa ñëw na baadahum seen ginnaaw al hollandi yoonu les hollandais yi ñëw nañ ñoom biñ ñëwee wa nasaloo ñu placé jazirata Gorée ci île de Gorée al waqia tijaaha Dakar ñoo nga xam ne moo jàkkaarloo Dakar île de Gorée nga xam ne moom ba léegi mi ngi existé wa kaana zalika loolu mi ngi amoon sanata 1592 mi ngi nekkoon ci année 1592 de Jésus-Christ su ma baada fatrati mina zaman peut-être ginnaaw jamono de dellusiwaat na alfransiyoona les français maratan saniyatan une deuxième fois ila ardi Sénégal jëm si suufu Sénégal bi taarix 1652 ci année 1652 wa nazalu ci lañ wàcc nag inda masabi nahri Sénégal ci Saint-Louis ci dex gi ci fleuve du Sénégal ba ñëwaatee deuxième fois nag suma xaawaloo ci lañ jiima essayé iqamata alaqatin wuddiya pour jiima taxawal benn relation humaine su fekkee mën nañ ko waxee noonu wala boog relation amicale ci lañ ñëw pour ni relation amicale bon lañ ma asukkaani xarbi Ifriqiya lañ bëgg a samp ak ñi nga xam ñoo dëkkee Afrique de l'Ouest bi ma fiha nga xam ni bokk na ci ñoom ak Sénégal Afrique de l'Ouest nga xam ne Sénégal ci la bokk ala annahum ñoom dañoo wanoon ni ñoom français ñoom ñëw nañ ala annahum jaao ni ñoom ñëw nañ xidmatan li masalihil xaara dañoo ñëw pour li nga xam ne mooy intérêt continent bi pour les intérêts du continent ñu ne moom moo leen tax a jóg lu ci tegu wala tabaaduli tijaara baynahum wala tabaaduli tijaara baynahum ak pour les échanges commerciaux pour weccoo pour jëndanteeg jaayante seen biir ñoom loolu la ñu wax ne objectif boobu moo leen indi woon wala himayati turuqil tijaara al bahriya ak pour protéger bon les routes commerciales maritimes ñoom loolu la ñu waxoon ne moom moo leen fi indi amuñ ci loolu nee nañ wala tamini mahatati tamwin nee na aussi dañoo ñëw pour sécuriser bon les ports de ravitaillement waaw mi ngoog ñoom ba léegi loolu bokk na ci li nga xam ne loolu lañ lay woon lanti wala tamini mahatati tamwin et pour sécuriser les postes de ravitaillement ñoo ne pour garder place dundukaay yi li nga xam ne mooy place dundukaay bi nee na ñooy pour sécuriser ko ba dund gi du faay emuñ foofu nee nañ wala inqaazi arwaaxil bahra min ahlil qaara nee na ñooy encore pour sauver la vie des marins des peuples du continent ñoom it loolu wax nañ ni moo leen indi maanaam pour daal sauver encore pour sauver ruuxu mooy dundu maanaam
marin yi nga xam ni marine yi nga xam ni ñoo nekk ci continent bi pour sauver leen nee na loolu tax na leen jug encore allazine ñi nga xam ni muy marin yi nga xam ni marine yi nga xam ni tafarraqat sufunuhum fii hasil manatiq nga xam ni seen bateau yi ñi ngi tasaaroo alayhi salaam ñi ngi tasaaroo ci zone bi kon ñi ngi am fii incha allah dellusiwaat wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.